bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul xadim xaadim rasul yërmande sëriñ Saaliw kiraam ak sëñ Fall doolay maam Cheikh Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen ñëpp nuyoo beeg siyaar bi maa ngi siy jiital ki yàlla jiital sunu kanam muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Cheikh Mahamadal Basir di si teg Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. waaye noonu la ñuy nuyoo ak a siyaar sunu sëriñ sunu bunt si yoonu suñu ci waak Cheikh Fall wi di Cheikh Abdou Salam Mbacké moom suñ sang Mbacké moom suñ Modou Balla Dior moom suñ Balla Dior moom it ñu ngi koy siyaar bu baax sang bu tedd bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. comme ni nga ko waxee rek suñu xaadim tey danoo fas yéenee wax ak askan wi biirum réew ak bitim réew xam-xam bu nu suñu borom baaxee muy njëriñ suñu diggante ñun ak ñoom